di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di
La
سيدنا محمد محمد سيدنا محمد دفلني المقل سيدنا ñu toog ak jaam yi Yàlla Sayyiduna Muhammad day miinu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw di raay jirim ya di toog ak jaam yi Yàlla di seet way wopp ya diramu way dee faatoo foofa Yàlla
xasida bi jubbanti ko du xeet du naw te du laaj nit lu amul abadan oka selam lu ca kaw askan wa yàlla du door du mer te du mer loo nit du gëdde du lor du xoti saatir du yàqub der fa yàlla Seydina Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni yàlla da ko mer Mustafa mer ko mook saabaam yi yàlla Seydina Muhammad suy bég dada bég ci mbir moo xam ni yàlla da ca bég Mustafa bég ca mook saabaam yi yàlla Seydina Muhammad su dee gërëm day gërëm koo xam ne yàlla da ko gërëm mu xëy ko gërëm moom gaaya yàlla takum dajeel faw moo lay njëkk nuyu si bu wér day safante ka jàmmante ka yàlla di waslu aki boromam waslu aki moromam waslu aki dëkkalem ngir ga yàlla di xiif xiif bay taxa njaay do ci lengi yaram te xam ne moo amee caabi kon ya yàlla Seydina Muhammad xiifoon na bay tey la ay mbubbam di leb te du am te yor xasaa'inu rabbul arsi yàlla Seydina alayhi salaatu wa salaam Seydina Muhammad def leen nii nu màggal Seydina xiifoon na bay tay la ay mbubam di leb te du am teer xasaa'inu rabbul arsi yàlla saadul fudaala mbubam moom tay la woon ca kaw fa xëy dugub xaw na faawel booba yàlla bisu keroog la ko mboolem dojo yëpp dikkal naan ko soppi nuurus muy bañ fa yàlla waraawatul jibaalu sumu min sabin nafsi fa araha allah yàlla Seydina Muhammad ku newi puure la woon moo dëddu àdduna far te jublu alaaxira tey waaraate laaw wa góora waay wa ak darat su doxo fi a dorooratoxo laajal borom burdu sunu yonnen ba yàllaaw ku guddi rakk la woon buy julli daaw fa jóg ada sakat xat maaw durelaaw ak naafilaan fukki rakka ñaar la woon abadan yeesul ëppul taxawaay baay ak yàllaaw ku guddi rakka la woon buy julli daaw fa jóg ada sakat xat maaw durelaaw ak naafilaam fukki rakka ñaar la woon abadan yeesul ëppul taxawaay baay ak yàlla Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam amul ca gaaye weyoon amul ci gaa yi fi des am til ca ñey bëgg a ñëw insha Allah
amul ca gaay weyoon amul ci gaay yi fi des andil ca ñuy bëgg a ñëw insha Allah mama dajaay wàcc na am na yaaram am ilimaan gani wuleen ci maaram mama dajaay wàcc na am na yaaram am ilimaan gani wuleen ci maaram mama dajaay wàcc na am na yaaram am ilimaan gani wuleen ci maaram jaarama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taar yaa tabe te gëm Yonent ba xandeer akub dërëm akub dinaaru ñooyam fa daam ta dey maye dey naaru Bamba ko man moo di doonay Rasuulu moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo وخلا رب رجل كالف ورب ألف خيمة كوف محمد فرد يفوق تسنية وفاق جمعا والحدايا مخنية سرين بكم سوك خياس ميسكو تمام پلاس بوكو وتل مو فيسكو سرين بي asilëf ciw desam la ñaddal Seex Anta moo tax noon ya fab ko randal ku doonu saayir war a jënd baatin saayir bala mën a taxaw am baatin kuy rëbb day xiif aka mar mbaamu nangu guddee mbaamu fetal luñ taamu maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa daaru yaa tabe te gëm Yonent ba yaa jëkk bopp sa mbir ci seenu askan jabal Sëriñ Tuuba nu roowu laa kenn gëm Yàlla gëm Yonent ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya atam yan ba gëmul dogal te aw ndigal fugraasi nii la sëriñ bi def baraw farañse sa yan bu rëy bi diis na mboolem Sénégal te tawatoo kalaame woo ni ma rijaal fa rajulun man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin aysita fi sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilu yaa wóolu rabbul arsi maa la wóolu natuy rëy booleeg bali jaloore ànd ak guddab tànk la mbër yey luur yaa fi demoon Konaakiri ki Kongo fekki Sëriñ Tuubaa nee leen ma gongo yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem ba rombu géej ga rombu tuure yaa aji umra dem minan dem arafa yaa dem safa marwata ak musdalifa siyaare fil madinatil munawwara mane fula gàkkal aram nga sawara Ahmadu Njaay ma yoro Ibrahima alim xamal maqama Ibrahima Ahmadu Njaay ma yoro Ibrahima garab bëngërëm alim xamal maqama Ibrahima sanjawaano Ahmadu Njaay ma yoro Ibrahima xamal maqama Ibrahima Ahmadu Njaay ma yoro Ibrahima alim xamal maqama Ibrahima Ahmadu Njaay ma yoro Ibrahima alim xamal maqama
Ibrahima moo ngi leen di nuyu bu baax moo ngi leen di siyaare ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ni moom lañ fi bokk daje
defal ko jàmbaari lislaam ji tëdd fii muy sëñ Mor Faasa ak doomam ju baax bi sëñ Moodu bi nga xam ne waxtu yi daaw lanu won ginnaaw ñibbi aljanna ñu siyaare leen ko bu baax siyaar ko sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne tey jii moo di xalifaam ak ay rakam yëpp ñaanal sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne tey moo toogee jataayam sunu borom def ci moom gudd fan waaye ne leen amin amin yaa rabbi ànd ak bu wér ñi nga xam ni ñoom la fi wóotu musut leen aw fan ñoom ñëpp amin yaa rabbi amin la ñu yéene woon a liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla na leen ko mottali ba naa li boppam yeggale ko amin yàlla na fi yàgg nga yàgg fi nu yàgg fi barkeb sëñ Bamba amiin yàlla na la sëñ Bamba gërëm te gërëm nu barke xasida yi yàgg fi laal nekk ci xasida yi rek muy neex bàjjee na barkeb sëñ Bamba amin yaa rabbi ñu ngi nuyu sëñ Taala Baaxum ak Sëriñ Maas di leen siyaare bu baax sëñ Bass Mbàkke di beral nuyu sëñ Basiiru Mbàkke ak mbokki waa Taxawu yëpp di leen siyaare bu baax muy sëñ Daam Jóob mais sama wëllëree fan yii ma tukki woon ci lañ ma wax ni sa soxna dafa wàcc sëñ Daam maa ngi la koy jaal di la ko masawu di ñaan yàlla xaare ko aljanna barke xasida yi ñu tiim barke borom Tuuba maa ngi beral nuyu sëñ Mor Faasa Mbay keroog bi bàyyi Cheikh Mbay waajuram wàccee ci ñaan nga fa laay njëkk a gisee sëñ Moodu mu yónni Mor Faasa mii ni ko na ma woo ma ñëw fekk ko ci tànt bi ma jox ko loxo li ma nekk téye ma li ma yaay Xaadima ma ne ko waaw ne ma mbaa xam nga dama laa sopp ma ne ko waaw man ma yow danga maa sopp di ma ne ko waaw sopp naa la kay mooy ma fas naa gi wóllëre loola bàyyiwu ko leer na njabootam gi sëñ Moodu fu kawe la ma tegoon sama waajur la woon sama sëriñ la woon fu ma sene rek fekk naa ko fa daaw baaxam bi ñëw naa fi ci lu dara xewul ñëw fi siyaar si am na ñu sax ñu daje ci yoon wi mu jóge Dakar keroog bi ma xàmmee moo taxaw yàlla xam na kon yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla moo ci li yeneen yëpp ci njaboot bi barke borom Tuuba si ñëpp laa ni ngi feddali wala réew bu baax nag yow moom dara ump la ci ndax li ëpp ci sama jataay ak sëñ bi yaa koy seere fekk ni ci lu bari ba ci Daaru Salaam ji weesu amoon naa yéene teew lool waaye mu fekkuma ci réew mi mu fekk ma dem Italie ba bi Tabaski gi desee ñetti fan laa ñëw waaye amoon naa yéene lool
fekk ma fi ma def na ma daan def ñëw ci kër ga ànd ko yéen léegi rek dama ko sëñ ma faas ngay di wax léegi kon nag jërë ngeen jëf waa daayira bi itam maa ngi leen di nuyu bu baax maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yàlla itam seen yéene ci kër gi seen taxawaay ci kër gi yàlla na yàlla kàttanal leen bu baax ba li ngeen fi yéene ci lu baax lépp yàlla mandoo leen ko ba ngeen di ko defee ni ngeen ko bëggee di jaay Seexul Xadiim yàlla nañ ko fekk at yu bari te yàlla bu fi kenn manqué aju ju fi waaye indi woon yàlla na ko yàlla saafaraal ak borom Tuuba ci tawat yi ak njàqare xol yeeg yëpp yàlla na ko yàlla saafaraal ak borom Tuuba maa ngi beral nag sama waa ji sëñ Mor mi nga xam ni moom man lay àndal ñëpp xamee ko man muy taalibe kër gi di mbokkum sëñ bi di ab taalibeem waaw te moom duñ jàppale boobu nga xam ni moom mooy lépp kër gi rek nga ànd ak moom ci liggéey bi ëpp na 20 fukki at ñoo ngi ànd man ak moom fu ma jëm ñooy ànd ñu itam maa ngi leen di seereel sama cant ci moom ndax fii la dëkk fii la bokk ku jàmbaare la ci liggéey bi lool te sawar nangu cee def dooleem ak alalam loolu rek moo di bëgg muy xaside yi maa ngi leen koy seereel bu baax a baax naa moom li ma ciy seere lépp yéen a ma gën a xam waaye ma koy seere ci moom rek nga xam ni daal moom man la bokk ci yéen lépp di benn jërë ngeen jëf nañ ko fekk waat jigéen ñu booyal naanu nga bay balinge jigéen ñi booyal naanu bay balinge mam jigéen ñu booyal naanu jigéen ñi booyal lu bay war a jariñu bay balinge jigéen booyal naanu Seex Musaa Basiiru moo la way la way jigéen ñi booyal naanu dala wóolu bay balinge jigéen booyal naanu Seex Musaa Basiiru moo la way la way jigéen ñi booyal naanu maam Soxna Jaara maam Sëriñ Basiiru jigéen ñi booyal naanu Seex Musaa Basiiru moo la way la way jigéen ñi booyal naanu Seex Musaa Basiiru moo la way la way jigéen ñi booyal naanu maam Soxna Jaara maam Sëriñ jigéen ñi booyal naanu lay la la woo lay la la lay la la woo dabay bay jigéen ñi booyal naanu dara ma yari dam bay balinge Jaara maam Jaara Mam Jaara Jaara Mam Jaara sama yaa Jaara Jaara Mam Jaara Mam Jaara moro samoro samoro ya ko waral sa doom Jaara Jaara Mam Jaara Mam Jaara Mam Jaara Mam Jaara sama yaa Jaara Mam Jaara Mam Jaara moro samoro ya ko waral sa doom jërëjëf Mam Jaara jërëjëf Mam Jaara Mam Jaara Mam Jaara jërëjëf Mam Jaara jërëjëf Mam Jaara lay lay la Mam Jaara
Amin amin ya Rabb. سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di jottali ay nuyoo ak i siyaar ak i cant ak i ñaan yu bàyyi ko ci
sunu wëllëre wu baax wii di Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu sëriñ Seexuna Mbàkke ibnu sëriñ Ibrahima Mbàkke ibnu sëriñ Mandumbe Mbàkke mu ni mi ngi nuyu ci yetti anam bu jëkk bi mooy bokk gin bokk lislaam anamuk ñaareel gi mooy bokk gin bokk sëriñ Tuuba mu ni nuyoom ñetteel bi mooy kóllëre gi jóge woon ci sëriñ Mandumbe jaar ci ay doomam ba ci nun ñii mu ni lii bu ko mënan moo koy waxal boppam waaye nag dafa mel ni bu ngeen gisee ma tàmbalee ci aayab alxuraan boobu sëriñ Basiiru mi romb na wëllëre ci kër gi ndax mook sëriñ Muhammadu Baaxum ay doomi ndey lañ loolu moo tax ma ni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum sëriñ Basiiru daa mel ni dafa dégg aaya boobu ci buntu kër sëñ Mor Faasa bii dégg ko ci buntu këri Daaru Baaxum yépp beneen bi ma ci tegit muy wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula dafa mel ni buñ ko dee seet taxawaayu wayjur la taxawee ci sëñ Abdul Ahad mii ndax mook sëñ Muudu Baaxum ay doomi ndey lañ waaye mottuli kóllëre ak sàmm kóllëre moo tax mu ni bis bii bu dikkee dina fi teew ndax nee na kam doon gis dafa mel ni jógu fi ci moom muy sëriñ Muudu Baaxum mu ni mi ngi sant mbooleem waa dëkk bi nee na cant googu mi ngi ko tàmbalee ci sëriñ Muudu Fari Baaxum mi nga xam ni wayjur la ci moom nee na muy wayjur woo xam ne ab taalube la boo xam ni bu ko gisee day jàpp ni sëriñ Tuubaa la gis jàpp ni sëriñ Mandumbe la gis mu ne loolu lim ciy joxe furnde léegi ci jàkka ji rek bi mu ne sëñ bi ñaanal sëriñ bi da ko ni yaay ñaan nee na mi ngi ciy teg sëriñ Daaru Baaxum moom sëriñ Ibrahima Baaxum di ci teg sëriñ Seex Baaxum moom sëriñ Mor Faasa ak sëriñ Muhammadu Baaxum moom sëriñ Maas ak mbooleem sëti sëñ góore yépp nee na mi ngi nuy siyaar nee na di jël siyaarub dëkk bépp di ko teg ci loxob ndijaayam muy Baay Mbay tuut nee na mi ngi jël siyaarub dëkk bi yépp di ko teg ci sa loxo di feddali seen mbokk li ngeen bokk te mënu leen koo séddoo waaye nee na li ko ci gën a ñor mooy bokk gi ngeen bokk ak moom Sëriñ Tuubaa te di ko doxe ak moom nee na it buntu kër sëñ Muudu Baaxum bii di buntu kër sëñ Mor Faasa nee na li feek mi ngi koy man du ci tàyyi du ci sonn ndax nee na keroog bi nga xamee ni sëñ Abdul Ahad Baaxum mii am na am tudd nee na sëñ Muudu Baaxum dafa tudd ba noppi woo ko ni ko tudde naa la doom de nee na mu ne ma ko ma ni ko sëñ Abdul Ahad de daa amanum tudd waaye yow laa ko tudde loola ku fekke jataay ba te xamoo dina am sax nu sa xel xalaate waaye sëñ Muudu li ko war rek la def ndax am sa doomi ndey tudde ko doom moom alxuraan moo ni sàmm leen ak bokk kon sëriñ Basiiru nee na mi ngi nuy sant nee na mi ngi nuy gërëm nee na it teew gii mu fi teew dafay teew ci ñaari anam muy anamuk sëriñ Daam Mbàkke mii sëriñ Seexuna Mbàkke ak anamuk boppam gi mu bokk ak waa dëkk bi kon sëriñ Abdul Ahad sëñ Basiiru nee na ñaan rekk la am la sa maam ju baax ja daan wax rekk nag laay wax ci lii Moussa Njaay wax sëñ Mor Faasa nee na sun borom sàkk na bopp yoo xam ni nopp ya ca sax duñ dégg aajo ju nër ta faju nee na aajo ju ca dugg mu faju kon am nan yaakaar ci ni ndox mi léegi mu ñëw sëriñ Basiiru sëñ Abdul Ahad sëriñ Basiiru nee na nan dalal sunum xel nee na nan xam ni la fi nekkan jógu fi sëñ Tuubaa amul tànku ginnaaw bopp yooyu kanam rekk la am ndax li tax loolu day ku nekk xam na ni bis bii nim tollu wan ak nim tollu ren loolu moom mooy wane ni sëriñ Tuubaa day waxumuri ilal jinaani iidu sëriñ Basiiru nee na mi ngi sant ñépp waaye munoon nañ beral ak cant sëriñ Xaadim Géey ci anam gim ko sante ndax sëñ Xaadim Géey wëllëre la ab murit la ku bëgg sëriñ Tuubaa la ku bëgg xasida yi sëñ Tuubaa yi la ku bëgg ñoñ sëñ Tuubaa ñi la boo gisee ni mu lime ay nuyoom ci baas bi rek xam ni ku am kóllëre la waaye nee na mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Mandumbe
di ko ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha mii sa bunt ci kër Serigne Touba fa nga bëgg a egg yaa ko xam yàlla na la fa yàlla eggale. sëñ Abdou Lahad sëñ Basiiru nee na mi ngi lay sant yaa ak mbooleem njabootuk sëñ Muudu Baaxum gépp nee na jàppewu leen ko moroom bàyyi ngeen ko def. nee na moom it ñaan képp la am waaye mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Mandumbe di ko ñaan ci barkeb sëñ Ibra Xujja mii buntam ci kër sëñ Touba di way juru sëñ Seexuna di ko ñaan ci barkeb sëñ Seexuna yal na leen yàlla teg loxo yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla aar waxulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. ñoo ngi santaat yàlla bu baax a baax di ñaan suñu borom defal na jàmm. ñuy ñaan góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp rek képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën a yokk sëñ Mudu ay ñaan rek ñaan du doy. man nag sama cant dama koy jëmale ci mbooleem ñi dëkk ci dëkk bi mbooleem ñi sant Baaxum ñëpp rek bàyyiwuma kenn ku mag ak ku ndaw ndax mag ñi duñ suñ morom gone yi lañ moroomanteel gone yi sant Baaxum yëpp nag ku ma gis ku nekk damay jàpp ne yaay sama kilifa ndax man doon taalibu Sëñ Tuubaa rek moo ma ñor. ginnaaw bi ma jàllee loolu mu sant sama rakk yi nga xam ñoom laa bokkal bàyyi te su ma nee ñoom laa bokkal bàyyi njabootu sëñ Maamun Baaxum ci lañ bokk ndax bi sëñ bi noppaloo ba tey foo nu fekk ñooy bokk toog di naanandoo ataaya di naanandoo kafe di lekkandoo bokk benn bool loolu moom laa doon njëkk a sàkku bi sëñ bi noppaloo ndax àdduna yàqkat yi daa bari te yàqkat egg na ci bu la gisoon yàq sa rakk sax ñu woote añ sa rakk suur rek bu sukkul day yaakaar daa am lu dox seen diggante ma yëgal ñëpp ni sama digganteeg sama rakk yi dara doxul sama digganteeg ñoom lépp loo xam ne fanaanoo naa ko buñ ko ittiwoo mën nañ koo jël awma lu may luñu ci ñoom awma lu may xool ci ñoom lu dul jàmm rek li may seerawaat mooy kàddu yi Sëñ Xaadim Géey bis bii muy nettali démb ca bëccëg laa ko mujj a nettali damaa jël gaaswaal buntu Pikine bay départ sëñ Mudu ni ma jàppal ma Xaadim Géey sëñ Mudu Baaxum mu ni ma jàppal ma Xaadim Géey ma déglu ko man Xaadim Géey rek laa mën a déglu keroog maa doon dawal bi ñu tolloo fii ci arrêt toora bi sëñ Xaadim Géey freiné di dog yoon wi ma freiné pour génn ci laa ko ni sëñ bi de kii sëñ Xaadim Géey mu ni wool ma ko ma daal di wàccee sama weer bi daal ne ko sëñ Xaadim Géey wuyul sëñ bi ñu nuyoonte sëñ bi ni ko dégg nga ko yow rek laay déglu mënumaa déglu kenn yaakaar naa ne sëñ bi wax na ko fii ci Kewre Tàmbadu daan ne ko man de fu ma fanaane Kewre nga fanaan fi sama kurus gi rek laay téye ba bët set awma jenn yitte judul yow egg na ci toog fii daan ne Xaadim Géey bu duggoon ci baas di xaran ba suba dinaa toog di déglu xaran ya kon loolu mooy ak bëgg jàpp naa ne nag la mu waxoon sëñ Muudu la mu waxoon Xaadim Géey mi ni ko maa ngi lay ñaan ngir jëmmi sëñ Tuubaa nga may ma bis sëñ Muudu ko wax de sëñ Xaadim Géey ngi nii toog sëñ Muudu dani ko dama lay ñaan nga may ma bis bi nag su ma sañoon ci saak tal nga ma koy may sëñ Xaadim Géey di ko mébét ba suñ borom dogal sëñ Muudu Baaxum bàyyi koo fi bi fi sëñ Muudu bàyyi koo keroog bi ma fekkee fii ma toog ci bisub sarax si mook Cheikh Diom Mbaye ak leneen ci ay jàngkat bi ma joxee loxo li ma jëkk a wax mooy la sa baay doon bëgg laa bëgg a feddali tey damaa bëgg a yendu ci bis bi ba ngoon yëkkati fi xasida Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Muudu yëg ko kon jàpp naa ne lii kóllëre gu Sëñ Tuubaa nangu la ndax bu fekkee Sëñ Muudu da koy sàkku ba Sëñ Xaadim Géey bàyyi ba Sëñ Muudu bàyyi ko fi Sëñ Xaadim Géey ñëw fanaan Daaru Baaxum ci buntu këram ku fëggoon Sëñ Muudu Baaxum mun la yëg naa ko teyit nag li ma leen di wax jubluwuma ci lu neex kenn alxuraan moo wax ni bu leen njort ni ñi nga xam ne dañoo liggéeyal borom bi tabaaraka wa taala ba faatu ci yoonu yàlla wii dañ fay jóge wun fi lu ñuy jëf ci àdduna ñu ngi ko yëg kon nañ yëg ni
sëñ Mor Faasa Bakhoum ak sëñ Mourou Bakhoum tey jii seen bis bi am nañ ci aw yoon te ñu ngi ko yëg ndax wax nañ ni sëñ Touba bisub màggal gii bu ñëwee bernde yi dañ ko yóbbaale ba àjjana ñu nekk àjjana ba ñu nekk sawara sax dañ leen di taale ci bernde Touba yi bisub màggaluk Touba nga xam ne kon sëñ Touba dafa bari bernde. sëñ Xaadim Gueye mii nag dem naa ba Italie soxna Ndey Bakhoum yaakaar naa mi ngi ci biir jotaay bi mën na sama seere keroog bi ma demee Italie sëñ Mourou Bakhoum toog daayira bépp ñëw nuyu si ko daan ne ko sëñ Xaadim Gueye de weer wi ñu génn fanaan na fi sëñ Mourou ne su ma sañoon weer woowee laa fii ñëw ndax sëñ Xaadim Gueye su ma sañoon fekkanteeg moom Italie kon moom ak bëggam sëñ Mourou ak bëggam Xaadim Gueye yàlla la ko defoon seere waaye nag li mu bëgg Xaadim Gueye xasida yi la gën a bëgg sëñ Mourou xasida la Moustapha yi addi joo ko masaan a jox mën na koo jël joxewaat ko waaye boo ko joxee xasida moom ala kulli xaalin lam lay jëkk wax mooy yóbbul ma ca néeg ba nga xam ne kon xasida nga xam ne kon addi jooju moom lu muy fonk lu nekk loolu la gën a fonk xasida nag ku ko xamul rek ko dul fonk ndax sëñ Tuubaa nee na xasida yi bu doon janaaw déglukat yi ñooy donko yi kon fanaan mii ñu fanaan ci baas bi bu leen jàpp ne kenn da cee perte ñun ñëpp kenn ku ci nekk boo fi bàyyi ko mën ngaa am lu kawe sa njort tey nag man mii damay wax kàddu goo xam ne yàlla rek tax ma di ko wax beneen jàngkat bu fanaanoon fii ci baas bi sama néeg bee laay fanaan ndax am naa coono boo xam ne démb bu fekkente ne woon lu may jànkonteel la damay fanaane ci saam néeg waaye Xaadim Gueye dëkk bu mu jànge su ma fa jotee mën naa faa dem keneen njobb keroog bi mu geesoo gis na ma ci ginnaawam ma toog sama oto laa dawale fii ba keneen njobb keroog bi muy laaj àddee sëñ Muntaxa ci ñi ko jëkk a jox laa bokk teyit nag jubluwuma ci naan na ma sëñ Xaadim Gueye bëgg déedéet man xasida sëñ Tuubaa yi rek laa bëgg ndax damaa yaakaar ne ab waykat bu yéegee ca kaw pëjam ba ñuy dagg billet 250 000 210 000 150 000 50 000 100 000 buñ koy dagg ngir ab waykat boo xam ne bàkkaar dong lay wax ñu war a mën a dagg xasida sëñ Tuubaa yi di ci dagg billet di ko yëg loolu laa foog may wax ne nag ñun ñëpp war nañoo ñaan suñ borom bàyyi nu fi ban am kàttanu mën a màggal xasida sëñ Tuubaa yi ndax am na benn naar bu doon werante ak sëñ Tuubaa daanu ko damaa dégg ñu ni sa xasida gi ñuy wax jawartu laaxa bi kitaabi ilaa duxooli jànne dañoo wax ni ku ko mokkal dem àjjana mu ne ko wenn bayit dong laa ca wax waxuma xasida gépp sax kon nañ xam ne xasida sëñ Tuubaa yi ci la lépp nekk ginnaaw bi loolu jàllee nag suñ Xaadim Gueye ñuy feddali suñ kóllëre rek bopp ndax wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan sëñ Mourou Bakhoum la ngeen séqoon moom dem na tilka ummatun xad xalat lahaa maa kasabat wa lakum maa kasabtum alxuraan nee na way baax yi ak mboolem way jiitee kenn ku nekk la nga jëfoon yaa ko moom kon ñun ñi fi des ñoo war a fasanteek ñoom kóllëre ba suñ bis bii bu ëgg seetee nañ ci wane pas-pas xam ni sëñ Mourou am na fu ko bis bi toll woon ndax nit bu demee ba naan bu ngeen ko mënatut bàyyee leen ma ko ma def ko ndax sëñ Mor Faasa liggéeyal ko man wérantewu ma ko kooku te sëñ Mor moom la jur kon ku ne xam na ne sëñ Mor am na lu ko yàlla jagleel xañ na ñun ñoo ko xamagut waaye buñ jàppee ci bis bi téye ko ngir yàlla xañ na daan mas a xam luy kóllëre sama digganteeg sëñ Bass Mbàkke nag ci laay daaneel dañoo mas a ànd maak moom ak sëñ Muudu Mbàkke am fu ñu dem ñun ñett ban demee ba ñëw nuyu sëñ Abibu Mbàkke mu daan yéen ñett ñii mbaa seen ànd bi yàllaa tax ñu ne ko waaw daal di sëgg mu daan ne waxtu wu ngeen xamee ni ànd ngeen jaayante bisu ngi ñëw da ngeen tàggoo jëwante ànd leen ngir yàlla ndax seen bàyyi dañoo bokk tund wi ñu bàyyi ko paas dem tawa bañ ñëwee ñu ngi fekk suñ seexu naa ci keroog takkusaan gi ñu nuyu ko mu ne ma ana sa waajur ma ne ko ma nga fa mu ne sëñ Mudu Mbàkke ana sa baay mu ne ko ma nga fa mu daan yéen ñett ñi ñu ngeen jàppante te yàlla tax yàlla suñ borom seere na ko du ma waxal kenn ay fen surtout di fenal waaju baax ban fa jógee sama kër gii lan añee fi lan reere bokk keroog soxna Astu mii moo defar reer bi mu reeree ba ñuy wàcc ba ma leen di wàccee tawa sëñ Mudu Bakhoum fi ñu toog ci kanamam dani yéen ñett ñii li ngeen bokk su ngeen ko xamoon du ngeen ko foye ci la sëñ Bass Mbàkke mi daan ni mel na ni de montre yu baax yëpp ñoo bokk heure suñ ñetti kàddu yi war nañ koo sàmm tey keroog soxna Xadi mi bis bi mu amee gone ma jël sëñ Bass mi di ko tuddee damaa bëgg a leeral loolu ñëpp yëg ko ñu xam ne mbirum baatin la du saayir soxna Xadi dafa am gone Coro Ndour ñëw ni ma xale bi de bu fekkente ni am na 2 heures de temps te pikurun ko dana faatu Coro Ndour wax ma ko ma gestu xawma ban pexe laay def ndax boobu oto sëñ bi nekku te yoruma oto yàlla dogal bi ma naan Fatou Diop takkal bi Fatou Diop takk bay génn kër gi sëñ Bass Mbàkke daal di agsi
te fekk na booba mën na sër saaxool tudde ko doom ma daal di woo Coro ne ko doom ji lu mu doon mu ni ma góor la ma ne sëñ Bas man de damaa xamul foo jëm waaye damaa bëggoon nga abal ma caabi ji ma dem Baba Garaas ñu pikiram ma liir bi ma dëppaat sëñ Bas ne ma déedéet dañuy ànd diggante 3 heures ci bëccëg la 4 heures 5 heures 6 heures ba 7 heures lañ fa déparé ñibbisi ma ne ko nag ma baal àq mu ne ma bu nu jàllale woon Ziguinchor sax day ànd ak yow ndax jaral nga ma ko keroog ba mu ñibbisee bisug ngénte la damaa fajoro dem ci sëñ Mudu Baaxum toog ak moom daan ni ko doom ju ma mas a am musumaa xam nu muy tudd yaay tudd ba pare ni ma diw laa ko tuddee ma daan ni ko doom ji damaa bëggoon nga dimbali ma ngir yàlla ma ñaan la tur wi mun ma koo ko bëgg a tuddee ma ne ko sëñ Bass Mbacke mun ma moo nekkoon ci sam xel ma daan ni ko sëñ bi mu ne ma ne ko ñaanalal ma sëñ Bass mu gudd fan ndax xam naa ne bëgg na ma te yemalewu ma ak dara man nag li ma koy dëggaleele bëgg kooku mooy keroog bi sëñ Mudu Baaxum wàccee liggéey sëñ Mudu bi mu wàccee sëñ Bass laa jëkk a gis ci samay nawle mu ànd ak man bis ba mu wàccee ba ca ñetti fan yan ko ñaanale sarax sa jàll na une semaine bis bu set sëñ Bass ci man lay yendu ñeewantuma jàpp ne damay gone goo xam ne damaa ñàkk sago déedéet booba damay wan ni ma maanaam damaa wax ni ma maam maa ak yow ñoo bokk mbir mi te keroog ba sëñ Seexuna Mbàkke wàccee sëñ Mudu Baaxum daa ñëw wane lu mel noonu ci kanam sëñ Bass mi mu mel ni kon sëñ Tuubaa ay tibbaateem ay ndabam yëpp benn la sëñ Bass mooy ñun ñooy moom jàpp naa ne sëñ Maamoor Mbàkke mas naa jóge tawa jëm si Daaru Baaxum keroog ba muy ñëw sëñ Seexuna dani ko boo eggee foo bëgg a dal mu ne ko kër bàyyi diw laa bëgg a dal sëñ Seexuna ni ko boo demee kër goo dal gudul kër sëñ Mudu Baaxum lu la fa dalee wa daan ne ko boo demee sëñ Mudu seen bàyyi su ngeen génnete saa kër dee leen dugg këram loolu sëñ Seexuna Mbàkke moo ko wax te duma ko fenal kon sëñ Xaadim Géey ñu ngi lay ñaanal ci baaxub yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga am wérug mën a eggale xasida yi ngay jàng ndax kat am na ñoo xam ne ñoo la rawan ca njàng ma jiitu la bàyyi ko nañ fi bu yàgg a yàgg te adduna kullu nafsin zaa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yawmal qiyaamati adduna ku fi nekk da nga faatu kon nag ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp kenn ku nekk ñu ngi lay jox sa cër fa nga toog te di leen leeral ni leen suñuy naw rek lekk ngeen kenn ku ci nekk bëgg na la nin bëgg suñ bopp ku ma ci jëralul yenn ci mbedd mi amut ndax taalibe sëñ Tuubaa yi ku leen geddi da nga leen dabu ji ndax sëñ Bass Mbacke lii mu def nii mel na ni su fekkente ni woon meneen moroomam ñëw na toog ni mu toogee fanaan ci guddi gii mel na ni àddee ji du ko sañ a lekk mel na moom kon àddee ji leew na la sa àddee maam la yàlla na nga ko fi yàgg jëlee wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. na ñëpp taal la sëñ bi ñaan. kii lam nu defal duma ko wax amiin sant nañ bu baax nag masha Allah masha Allah wallaay ndeysaan jërëjëfati moo sëñ Bass loolu kañ lay doon loolu jàpp masha Allah taxawoo ci kër gi ak ñëwal waaw seen day doole nak waaye bu leen bu yoon baax na seen baax na baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam